benn góor yàlla nee ne alxajju xajjaani xajjun jismaaniyun wa xajjun ruuxaaniyun fa amma alxajju aljismaani fa ila kaabati almabaani wa amma alxajju alruuxaani fa ila xadrati tadaani fa man xajja ila kaabati almabaani xasastuhu bi gufraani wa man xajja ila xadrati tadaani kachaftu anhu alhujuba xatta yaraani wa jaaltuhu min nudamaani wa xalaatu alayhi xilata ridwaan mu ne aj ñaari façon la ajug zahir gi mooy ajug yaram giñ tabaxee suuf jëm ci kaaba giñ tabaxee suuf alxajjul jismaani yi wala xajjul ruuxaani fa ama alxajjul jismaani mu ne ajug yaram gi fa ila kaabatil mabaani comme que yaram ci suuf lañ ko tabax nit ki suy ajug yaram gi na dem aji ko ci kaaba giñ tabaxee suuf wa ama alxajjul ruuxaani waaye su nekkee ne ajug ruuxu la ruuxu gi dem ca péeyug yàlla ga di aj boobu fa ila kaabati tadaani moo nga ca kaabatu tadaani mooy udnu min ni comme ni yàlla daan wax yonent bi bañ ko rañaanee ba mu duggee ci péegu yàlla gi moo tax ñu tuddee ko fa ila hadrati tadaani. d'accord da nga wax léegi wax ba mu solo tamit ne. benn aarifu billahi dafa taxaw ci aj gi di xool nit ñi di wër kaaba gi mu xalaat kaaba gi doj la xajarul aswad doj gu ñuul gi nekk ci biir kaaba gi doj la ruknul yamaani doj la mu xool naka jekk maqaama ibrahim fa ibrahim taxawoon doj la mu xool arafa doj la mu xool safa ak marwa doj la mu ne yatuufuuna bil ahjaari yabguuna qurbatan ilayka wa hum aqsa quluban min alsaxri wa taahu fa lam yadru min attiihi man humu wa hallu mahalla alqurbi fi batini alfikri mu ne gaa yaa ngi wër doj yi yatuufuuna bil ahjaari gaa yaa ngi wër doj yi yabguuna qurbatan ilayka ñoo ngi ut jege la yow yàlla ay gaa yaa ngi wër ay doj te di ut ci li ñuy wër doj yi di ci ut jege la yow yàlla nga xam ne kon secret la ndax am na ñu doon jaamu ay doj yàlla tere leen doj yooyu te pourtant ñooñu doon jaamu ay doj yooyu mooy yéeféer yooyu doon jaamu xërëm yi njattee doj ak yu njattee ay bant bañ leen laaje dañu ne maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi ñun li ñuy jaamu xërëm yi pour ñu jegeel ñu yàlla la ñoom ñoo ko waxoon kon bu boobaa yow soo ñëwee di wëndeelu ci doj tamit di ut pour jege yàlla da nga war a xam secret bi nekk foofu pour mu am différence sa diggante ak ñële parce que lu ne rek xam-xam la soo xamee rek bokk nga ci ñi yegg waaye soo réeree rek mal farqu baynal wusuli wa adamil wusuli illa al ilmu yegg gi ak ñàkk yegg gi différence bi amul lu dul xam rek kon yow li ngay def war nga xam lu muy signifier ci baatin